sëñ Alaaji dañuy jéem a jokkoo ak sunu kilifa di koo xamee si moom itam ñëpp xam nañu taxawaayam liggéeyam dañoo jokkoo tey ci suba mu wax ma njëriñ loo xamee ni askan wi yëpp war nañ koo dégg ndax lépp njëriñ la muy Serigne Thierno Bousso jàmbaari Maam Jaara xalifa Serigne Mor Rokhaya Bousso mu wax ma lu ko yàlla wan biig ci loo xamee ni njëriñ la jëm ci askan wi rawatina fii jamono ji toll te sëñ Thierno Bousso jàmbaari Maam Jaara xalifa Serigne Mor Rokhaya Bousso yaakaar naa ni kenn mësu koo dégg ci dul lislaam kenn mësu koo dégg ci dul ak taalibe sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. salaamaaleykum. waaleykum salaam Bousso. wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. as taalibe kon ndaw nekk ci diggante Seexna Ahmadul Xadim Seexna Ibrahima ak suñu Seexna Ibrahima ci fajar xam naa gént la ñu woon ma ne am na benn xasida bu gàtt fukki bay ak ñaar la ñu tënke ko am yokku nag misluhu bika mu ne kenn ku ne boo ko banee boo xëyee nga di ko jàng suba ak ngoon borom kër ba nekk da ko bind ci mbindum daa ñu raxas ko ca ndox boo dem njaboot gi kenn ku ne naan ci ñetti gox bu dee jigéen bu dee góor mu naan ci ñeenti gox sangu ci wala mu diw ba yaram yëpp tooy buñ ko tey incha allah kooku dañ ci bëcc njaboot gi dañ ci bëcc jàngoro ji dana dem ak jàpp incha allah ñu tënkee ko ci la mu yox nag suñu soot bi ndax bi kenn ko jàpp kon yóbbaale loolu yow tënk bi rek yóbbaale na ko bu ko jëfandikoo daal da nga ci bëcc sa njaboot danañ ci bëcc jàngoro ji dana dem ci saas incha allah maanaam lam yox ndox misluhu bi muy lam yabdu nga bind ko ñaata yoon benn yoon rek nga bind ko benn yoon def ko saafara def ko ci ndox maa xam ne waa kër gi danañ ci mën a naan ay góox man de jiw ba seen yaram tooy bu ko mën a jàng itam bu sut ba xëyee nga jàng bu ngoonee nga jàng léegi tey mu dem incha allah nga tey moomu jeex incha allah incha allah te ñëpp ay mujj dem incha allah loolu kon di njëriñ loo xam ne si ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax tey ci suba la ma ko wax ma ni ko njëriñ lu toll nii moom dafa jëre yëkkate sa kàddu àddina bépp dégg ko ñu fàttali mbokk yi nii ki doon wax mooy Serigne Thierno Bousso jàmbaari Maam Jaara di xalifa Serigne Mor Rokhaya Bousso muy loo xam ne si yàlla subhanahu wa taala moo ko wan ci jàngoro ji ak xaside yi Serigne Touba yi kon Serigne bi bu fekkee amul beneen message boo bëgg a yëkkati rek ñu yeewi la continuer waxtaan bi yaakaar naa mbokk yëpp dégg nañ kàddu bi. li ma des rek du dara lu may ne moo sañ doon ñëpp yëg ko adduna sépp yëg ko ndax njëriñ la ñëpp la su ko def rek dana ci mucc njaboot ci mucc jàngoro ci dana dem ci lu gaaw incha allah incha allah incha allah waaw incha allah jërëjëf jërëjëf Bousso mu nekkan Serigne Thierno Bousso xalifa Serigne Mor Rokhaya Bousso yaakaar naa Serigne Alaaji dégg nañ li Serigne bi wax lépp di njëriñ waaw jërëjëf sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax